auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ñu ngi woon ci naataangal murid yi ci dëggal yaakaar yi mu bokk ci wala fa yi nga xam ne sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul xadim moo ko def jëmale ko ci sëriñ bi kon tey fi la ñuy tàmbale insha allah bismillahi rahmaani rahim warfa bi xaqi wajikal karimi kitaabati ilayka bi takrimi waxal sëriñ bi ma leeral may taqoo sori neen moo tax ma am jàmm tey taqoo itam tegu yoon alhamdulillahi ndem sëñ bi amul ko ko raw buur yàlla may na ko sunu ruu itam may na ko diin rawuk sëriñ bi fi Tuuba ak faneen dafa fés buur yàlla dolli ko tey màggal ko muy kunu miin fu mu toll del ar ko tey barkel ko muy ami mbég yaa tax mu doon ngën gi yoon tey jaamu jublu na leen ànd ak sëriñ bi fi Tuuba doy na mbég te fi man moo may teral di ma teddal may taqoo gindi leen buur yàlla dolli na sëñ Tuuba ci may yi lu rëy buur yàlla wattu na sëñ Tuuba ba muy tëxi noonu aar nay këram ak i nekk aar nay mbiram ak i wax moo koy xamal lu nu leerul may na kum mën a doon xottil na baaxi murid yi yépp moo gën a mat buur yàlla dolli ko say xam-xam ci liy gën a dun wattul cëram ya te koy dooleel mu sax ci këram te lay gërëm di la kennal tey taqoo sori neen jëriñ na ñépp ci yow moo yegg moo ma tëwër buur yàlla def ko mu doon koo xam ne dee su ko séen ubbil ko bunt yi muy taqoo ngërëm yi bu wér ndax mësta mooy yàlla ay jikkoom itam umpu leen koo xam ne day noonu sëñ bi rey ko buur bi mu dee mbaa kon mu tuub di ko kennal tey soreeki yeneen ahmad boroom yaa ko sellal def ko muy ilimaan ci fépp ak ñépp yaa jiital ko fu mu mën a doon laabal nga léppam te koy taqoo bégal di ko may loo xam ne rëy na fa moom loo xam ne yokku na diin kewel nga ahmadu yaa koy yokk bis bu fi set yaa tax mu doon ku nu yéem koo xam ne weesu waleen rawantewut fii fi duniyaa daa ñëwoon dinu wan lay dëggi ak jaamu ndax leeram yi ëmb na leen yéenay sëriñ bi sëriñ Tuuba waral ku ne bég mooy kenn moo mat a kennal moonu may lu mu doon man kii ma teddal te may baaxal te may gën a aar laa fas di sant te koy dëgmal subaak sama ngoon koo xam ne xam na boroomam day saxal di ko jox tey sàkku mbégteem te koy sonnal di moytu la neen tabeg sëriñ bi ma teddal may taxoo ami leer moo tax ba may tabe tey leeral murit bu mu doon ahmad amul sikk moo may dolli may gën a sax ci xeeti xéewal te koy ñaanal mu naa ma amiin bur yàlla dollil boroom Tuuba li mu li nga am ci képp may muy taqoo ak sant tey wane bur yàlla dollil boroom Tuuba li mu li nga am ci gépp may muy taqoo ak sant tey wane yoon tàmmal ko faw la ngay tànnal ko may ko itam loo xam ci mbégte yi tey teddal ko muy kawe xiin yow yàlla dollil boroom Tuuba li mu li nga xam ci may yi ak mbégi ak xéewali may ko lu dun ak dolli guy dolli tey mboole murid yi ci man di leen teral ak a teddal ñuy soreek tuxi poon loo xam ci mbégte yi ak jàmm ak salaam ak i may booleel ko ahmadu muy niinal nu nuy gën a niin yow yàlla dollil sëriñ Tuuba li mu li nga xam ci mbégi ak may ak xéewali muy wattu diin kuy sàkku mbégteem te koy reeloo ne bég ami yiw kuy suuru ahmadu nay taqoo naxëk ami noon bur yàlla dollil boroom Tuuba li mu li nga xam ci gépp may gu ko reeloo muy taqoo ami teen ak doole guy may ma may mbégteem te dib xaritam ci fii fi duniyaa te doon soppeem ci fu mu mën a doon loo xam ci mbégte yi ak jàmm ak salaam ak i leer del may ko ahmadu baabul xayri muy sori neen tàbbal ko àjjana tey jàmmal ko may ko itam mbooleem ci àjjana muy moom leen te làq la neen koo xam ne day sàkku ay mbégteem di sàkku ngërëm barkeel ko yokk ko tey yeggal ko may ko lu dun roofal muridam yi kàttan ndaxte ñuy mën a jëf te dolli leen mbégte ak xéewal ba ñuy tegu yoon yow yàlla dollil boroom Tuuba li mu li nga xam ci may yi ak mbég yi ak xéewal yi muy wattu diin mayel sëriñ bi ma teddal luy waral ku ne bég dollil sëriñ bi du rëy loo xam ne ñépp a ko seen subhaan rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim wajal midaadi fawqa kulli maa'i barakatan ka matari samaa'i waat naa ne ahmadu buur bi yàlla moo ko matal moo koy xamal di ko leeral muy taqoo di béral alhamdulillahi rabbil aalamiina ndegeem ki nuy waxal yàlla buur bi moo ko may mu matal jar naa jëfal jara yaakaar moo waral li nu am mooy kenn moo mata kennal yàlla moo ko xamal ànd ak sëriñ bi fi Tuuba doy na ndam ak i may yàlla nan saxal lam nu tànnal tey taxoo rafetal lim naa ngëneele mi fii ummil xuraa ca la wëy ak fii ma nekk taxul tey jii ma doon ko dajal man kii ma toogal ci ab dëkkam tamay may mbóot laa fas di yaakaar te koy màggal di gën di jubal daa koy taxoo sant insha al ilaahu bu wér ànd ak di ñaanal ko tey sellal ko ak di setal ahmad dama yokk moo dooleel ma may ma ba tey jàmm ak salaam ci boroomam yàlla mii ko amal
daa koy taxoo jublu tey yaakaar ko tey gën a jëf moo may teral di ma teddal moo waral du ma xul yam naa ci moom di ko bindal tey taxoo lu ñu xam ci xeeti wax ak i jëf xam naa ne moo ma dalal farlu ki may jublu moo yaatal ma may ami mbég yàlla naa ci raw mépp mbindéef tey setal sama xol war naa taxoo bind ay mbindam te koy gën a wut bur yàlla may na ko sunu ruu yi mu dal sunu xel xamuk sëriñ bi ma naatal may taxoo ami leer moo tax ma xam moo ma leeral may taxoo di matal keppaari sëñ bi sëriñ Tuubaa ci laa fasa toog tey sant yàlla di yaakaar yàlla tey gën a dal leeruk sëriñ bi sëriñ Tuubaa ci laa di janool ay leer te koy jublu tey ñaanal ko tey dawi xel leeram yi ñoo tax ma doon kuy sant tey ami mbég bur yàlla sàmm ko tey dooleel ko ak di teral may koy ngëneel ak i xam-xam may ko diine mu moom te koy sawarloo ci saa taalifi ci rafetal ahmad amul ndend bur yàlla ko may di ko aar bur yàlla dolli ko say xam-xam ci mbég yu matal aaral këram yi te koy leeral te may ko itam suñ jëfi ak ruuy tey warmal ko muy fay xel bur yàlla dollil boroom Tuubaa li moom li nga xam ci may yi ak mbég yi ak xéewal yi wax ko mu jël rëbbal ku koy noonu tey dollil ku koy wani mbég loo xam ci mbégte yi ak xéewal yi muy bañ a xul kuy jublu sëñ bi sëriñ Tuubaa di sàkku mbégam bur yàlla dolli ko tey barkel ko ak di ko fal ubbil ko say buntu tey dooleel ko yow mi ko def ab jant buy folli lëndëm tey soreeg lu ko fel tàmmal ko loo bëgg muy taxoo ko may ko lu sax ci xeeti mbégte yi tey jàmmal ko tëbb ko xel gëm naa ne moo wutu yonneen ak borom bi bu wér salla alayhi bi taslimin gu tax mamatal mayel sëriñ bi sëriñ Tuubaa lu sax ci ngërëm ci bis bu set ak i weer muy sax ci ak rafetal Tuubaa këram gi da koo bëggoon nga def ko mu sax te nekk àjjana ñuy taqoo fi ngën gi teral roofal muridam yi kàttan dolli leen li nga xam ci xeeti mbégte yi ak jàmm ak salaam te wéral ak roof gu may dolli may dolleeku bis bu ma xëy tey raw ci moom ñépp tey kennal ko tey gën a dal loo xam ci mbégte yi ak jàmm ak salaam ak i may booleel ko ahmadu tey teddal ko may ko lu dal sottil ko xéewal yi tey taxoo di may ko lu rëy te koy xamal di ko leeral muy sawar di jubal sellal ko sàmm ko muy taxoo di bég abadan teddal ko dolli ko muy dollee ko ak rafetal mayel sëriñ bi sëriñ Tuubaa lu rëy te mu sax ci xeeti mbégte te koy teddal mu xam lu feesul ak may gu may dolli may dolleeku ak di ko way ak di ko ñaanal te koy màggal di moytu la jël aaral këram yépp tey taxoo di may ko bu wér loo xam ci mbégte yi muy dëgmal la ak di matal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim jaddid bi al islaama li jizi bil ulum annaafiaati yaa xabiiru yaa alim jëfal sëriñ bi ma teddal dolli may ngërëmam laa fas di nekk ci ab dëkkam te dooni mbégam daa koy taxoo di ko yaakaar xam ne moo ma teral moo tax ma am lépp tey ñaanal ko toog ci këram daa koy taxoo di ko kennal xam ne moo gën a mat moo sell moo mat roy moo sopp ab yonenam buur yàlla rekk ko ñor moo jublu yàlla bu wér moo sopp yàlla te wéetal yàlla bay xaritam yéem naa ko moo mata doyloo mësta mooy te du mooy kenn yàllaa ko kennal def ko muy njariñam ahmad ku koy gamle ak nit ñi xamul ki ko moom te namm muy jiitu kookee yàlla mooy ki ko xam lu mën la fóore yi moo nuy dolli ci njariñam moo wutu yàlla ci nun moo màgg moo mataam ahmad dama dolli ay xéewal tamay ma lu rëy ci xeeti may ak i ndam may farlu tey tuddi ndam samab sëriñ moo ma dooleel may taxoo di ko wax yaay kenn yàlla la barkeel làquloo filekem laabal nga sun xol yi yaa nuy ràmm yaa mata gëm yaa topp yàlla te màggal yàlla yaa mata jëm islaam dalay sant yaa feeñal ko yaa ko teral bur yàlla yàlla na la may ci mbégte kem li mu am man yaa ma teddal te maa ngi tey taxoo di la wax yaa màgg yaa tedd yaa may dolli yaa mata xam leeral nga ñépp te yaa may gindi may gëm a fit te may xamal di ma leeral may taxoo gën a gëm yaatal nga saa lépp yaa may sàmm yaa ma gënal saay mbokk ak ndey ak baay ak laneen lu ma am ahmad dangaa yegg dëgg ak yàlla ngën gi boroom ahmad dangaa yegg dëkk ak yàlla ngën gi boroom yaa maandu mat gën a xam yaa farlu yaa bari ndam jar ngaa jëfal jarawaay jar ngaa waxal jarakañ yaay kenn yàlla la kennal moo la may ci yëfam sellal nga ñépp te yaa nuy wattu yaa mata wut bur yàlla yàlla na la may ci mbégte kem li mu xam bur yàlla dollil boroom Tuubaa li mu li nga xam ci may yi ak mbégi ak xéewali muy gën a dem ak dolli gi dolli saa may yi ma nekk ku wér tey sant yàlla ci sëñ bi tey taxoo amiñam loo xam ci mbég ak leer ak barke may ko tey muy sant yàlla ci loolu yi ak laneen li mu am andil ko say mbégte tey jàmmal ko muy ami may te lay gërëm di la wéetal tey bégal yonenam loo am ci mbég ak leer ak barke may ko tey te koy teral di ko teddal muy taxoo ki ngërëm wattul sëriñ bi sëriñ Tuubaa ci na xibu wér te koy gërëm di ko màggal muy taxoo ki mbégam mayel sëriñ bi du loo xam ne kenn du ko yor te koy teral di ko teddal muy sawar ca kanam
ak may gu may dollee ko ci njariñam ànd ak di ñaanal ko tey kennal ko maaki ñoñam. leeral na lislaam ji moo fi Mustafa ci lu wér salla alayhi ilahun naasi kem li mu xam. nangul ko tey sant tey ñaanal ko mbégte yu rëy damay teral fii fi Tuuba ak faneen fu ma dem. nangul ko tey topp tey yaakaar ko feek fa nu jëm damay teral di ma dollil mbégte maag ñi ma am. ahmad borom bee ko màggal moo ko may li mu am moo def ko ab xaritam boo xam ne tëggam fu mu toll day farlu tey wéetal la tey ami mbég ci yow te lay jublu tey kennal la fu mu mën a jëm. ànd ak boroomam la def buur yàlla moo ko teral moo koy fegal di ko xëccal muy taxoo aminam. ahmad moyul yàlla tooñul kenn moo gën a set buur yàlla dolli ko say xéewal ci may yi nga xam. teral jabee li këram yi yépp dolli ko leer te koy gisal di ko niital muy sawar fu mu dem. yow yàlla dollil borom Tuuba li mu li nga xam ci may yi ak mbégi tey wormal ko aari këram ak dolli guy sàmm mbooleem ay ñoñam ak i kër teral muridam yi may leen jàmm dolli ngërëm. xiiral malaaka yi ci mbégteem te xiir ma ci man may ngën gi mbégteem te koy kennal feek fa nu jëm. bur yàlla dollil borom Tuuba li mu li nga xam ci may yi ak mbégi tey jàmmal ko dolli ko ndam. yow yàlla dollil borom Tuuba li mu li nga xam ci mbégi ak may yi tey teddal ko aari mbiram. rëbbal ku koy noonu tey gàcceel ko fu bale jëm. dollil ku koy sopp tey barkeel ko aari xëfam. yow yàlla dollil borom Tuuba li mu li nga xam ci may yi ak mbégi ak xéewal yi dolli ndamam ak dolli guy dolli saa mbégi saxal ma ci moom may ngën gi mbégteem te koy ñaanal te tuddi mayam. indil ko mbégte yi tey leeral ko fu mu mën a jëm kennal ko tagg ko tey màggal ko moo ki ñoyam. loo xam ne bëgg na loolee benn bis wala weer bur yàlla teewal ko tey gaawal ko ci kanamam. yow yàlla dollil borom Tuuba li mu li nga xam ci may yi ak mbégi ak xéewal yi aari këram. mayal sëriñ bi sëriñ Tuuba lu rëy te mu sax ci xeeti xéewal te koy kennal te may ko ngërëm. subhaana rabbika bil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. bismillahi rahmaani rahiim. wajal tawaali fi anwaaran tanuur saati'atan bi hurmati nuuril muniir. waxal sëriñ bi ma teddal moo waral li ma am yàlla naa ko topp te koy màggal te koy gën a gëm. alhamdulillahi ndem baabu suruuri du mer sëriñ bu mag bi dama jiital te dolli ma ndam. jar naa jëfal jara yaakaar moo waral li nu am sëriñ bu mag yàllaa ko màggal te moo koy dolli fu mu mën a jëm. ànd ak sëriñ bi ma leeral may ma meg ak i ndam laa fas te koy jublu tey kennal ko maake ñoñam. leeral na duniyaa ji ci leeram te may na nu mbég yeggal na lépp te moo nuy gindi fun mën a dem. tàmmal na suñ cëri lislaam moo sawar te dëgër yàllaa ko yëkkati moo koy wat may ko xikam. wallahi sëñ bi sëriñ Tuuba amul ku ko raw moo féete kaw ñépp moo ni sàmm noo ki këram. alhamdulillahi ndeem sun sang bi la boroom def ab xarit di ko leeral muy tax ko njariñam. leeruk sëriñ bi ma leeral tax na may ami leer bu yàlla dolli ko say xam-xam ci mbég yi nga am. yow yàlla dollil borom Tuuba li mub li nga xam ci may yi ak mbég yi ak xéewal yi dolli ko ndam. faral ko lépp lu koy ñaawal tamay ko sama kuru ak samay doom ak yi soxna ak laneen lu ma lim. yow buur bi teewe te xam suñ mbir yi lépp di gis dollil sëriñ bi nga teddal ci ngërëm li nga xam. ak dolli guy tax ma doon koo xam ne sey na ci moom te koy wayal di ko ñaanal tey taxoo ki mayam. noor ak nawet di dama fas koo jëfal di ko way mu may teral di ma teddal may taxoo ki mbigam. wallahi sëñ bi sëriñ Tuuba waral li nu am yàlla naa ko sopp te koy màggal te ciy gën a yam. ahmad ku koy sóoru sóorul Mustafa mi ko may alayhi taslimu rabbin guy baril li ma am. rat moom dama fasareeloo kii ma may lu ñu xam ak luñ newul di ko xam ci mbégte ak njariñam. ànd ak sëriñ bi sëriñ Tuuba ci weer ak i bis doy nay njariñ ak i mbég yàlla naa taxoo mi bétam. téemaa jugaat dolliwaat saa ñaani ndax mu gërëm buur yàlla dolli ko say xam-xam ci mbég ak i ndam. nangul ko léppam te koy teddal te way ko gërëm. nangul ko léppam te koy teddal te may ko ngërëm te koy soril lor yi tey wormaal ko fu mu mën a dem. wëttul ko kër yépp tey sellal ko muy suni nax dooleel ko sàmm ko tey kennal ko moo ki yëfam. reeloo ko bis bu ne ci taalif yi may bëgg a def ci kàttanug yàlla rabbul arsi mii maye ngëm. sottil ko ndam yi ak yi xéewal te aar ko bu wér te aar këram yi te koy bégloo ci man ci mbiram. ak sotti guy dolli saa may yi ma nekk ku wér tey jaamu yàlla ci moom tey sant ak di gënam. Tuubaa këram la bu wér aaral ko dolli ko mbékk te koy kawel fii fi duniyaa ak faneen fu nu jëm. andil ko yow yàlla buurum ñépp loo mën a xam ci xeeti mbégte te koy teddal te sàmmi cëram. ubbil ko say buntu te yaatal ko tabbu ko leer te koy xamal lu nu réer loo xam ne mooy ka ko xam. tàmmal ko lépp lu yiw tey may ko bis bu nu xëy loo xam ci leer yi ak yi xéewal te sàmmi këram.
buur yàlla dollil borom Tuubaa li mu li nga xam may yi ak mbégi ak xéewali fu mën a dem aalal mbindam yi te leeral ay araf ak i wax musal ko ci lënt may ko wóolu may ko ngërëm ràmmul ci moom ñépp tey wommat ko muy ami leer tey jaamu yàlla di wéetal yàlla ab xaritam mayel sëriñ bi sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci may yi ak mbégi ak xéewali muy ami ñam ubal ko bunti jabeel mooy sant bis bu mu xëy ànd ak cabar te te nuy reeloo nu koy gën a gëm tàbbal sëriñ bi sëriñ Tuubaa li moom li nga xam tëbbal sëriñ bi sëriñ Tuubaa li moom li nga xam ci may yi ak mbégi ak xéewali dolli ko ndam ak tëbb guy sàmm saa ci riitalal ma doon kuy jaamu yàlla ci moom tey farlu ciy njariñam loo xam ci mbégte yi ak jàmm ak salaam ak i may bu yàlla dolli ko sëñ Tuubaa mu toog ci këram nangul ko ñaan yi te koy barkel te may ko lu sax te may ko saa ruugi ak soxnaa ki doom yi ma am notal ko noonu yépp tey warmal ko dolli ko mbég te koy teral di ko teddal muy taqoo mébétam wattul sëriñ bi sëriñ Tuubaa ci nëx ak i lor te koy xamal di ko dooleel nuy sawar ci mbiram rëbbal ku koy gamle ak menn mbindeef di ko tey te may ku koy jublu tey kennal ko ngën gi mbégam ak rab bu guy dàq noonam dolli ay muridam li yàlla xam ciy ngërëm yoo xam ne deesu ko lim loo xam ci lépp lu baax loo xam ne jiw na fa yow dollil ko sëñ bi te koy reeloo ci man fu mu dem mayal sëriñ bi sëriñ Tuubaa lu sax ci ngërëm te aar ko wattu ko tey màggal ko fu mu mën a jëm nangul ko léppam te koy yaatal mu nekk ku mat fii zahirin baatinin tey sopp ab xaritam yow yàlla dollil borom Tuubaa li mu li nga xam ci may yi ak mbégi tey warmaal ko moo ki ñoñam roosel dërub xol ba tey tooyal ko ci tawi leer te may ko saa ruugi ak taalifi ak li ma xam subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin